Jammeh daal ndeke gaynde dëgg la mu ne maa ngi ñëw rek réew mi kenn nelawatul nañ xool lii ba pare. I'm praying for the Almighty Allah to speed up the day and time. I don't think I'm going to sneak into the country like that. No, I'm not a coward. The way I left, the whole world saw me going red carpet to the plane. That's the way I'll come down out of the plane to a red carpet. If you don't put a red carpet there, I swear to God. Billahi wallahi talai. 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 Wait for me. Parce que jamono bi mu fi nekkee lépp dafa yomboon waaw dund gi yomboon na dara seerutoon da ngay am loo am mën nga ci ndugg mën nga ci dépassé waaye jamono bi mu demee ak léegi nii dëgg ñun ñëpp xam nañ ne Gambia sonn na nit ku nekk boo waxee sa diggante yàlla xam nga ne Gambia léegi métti na. yaa Jammeh foo mun tajaay ko mu ñëw parce que yaa Jammeh defu fi dara bu dul jàmm ak salaam rek la amee yaa Jammeh lu mu liggéey fi Gambia bi amul président ku mun a liggéey ko am lu mu liggéey nii du ko amul. am na ko bëgg a ñib si waaye ñib seem daf leen tiital yéen. si naka. foofu président bi. xam nga man sax dama di wan mbir yaa ñam because na ñib si lu tax président Barrow mu ne si xam nga la président Barrow wax. déedéet mu ne tàggatoo bu yaaga. fi mu borom buuta maa ngi dem si sax yaa ngi toog rek maa ngi dégg te bëggloo dem xam nga moo tax man we don't want to we are not as a government responding discussing this issue dafa bëgg ñu na ñëw then we can now discuss. su ñëwee luy xew. na ñëw rek. mu ne tey di ngeen jot leetaram ndax démb la woon di ngeen jot leetaram buy wonee nangute bi amoon digganteem ak yéen ñu ne Halifa Sallah moo signoon ci seen tur yéen ci coalition bi ECOWAS foog naa ak United Nations. bay dee weesu mbote especially youth. Jammeh is coming. It's not coming for overthrow, it's coming back home. This country belongs to all of us. And we are indigenous people in this country. But you cannot also prevent me from coming to the Gambia. I come look at this. Sooner or later we will know. Continue. Who owns the Gambia? Yeah! You or me? God have mercy upon us. That day would be very nice. Very nice. Hey, dafa ñëw kay. Waaye Barrow mu ne du ñëw de. Yàlla moo dogal waaye yàlla bu dogalee Barrow mu si dara kenn su si dara yàlla na ñëw ak jàmm rek. And arrest me and put me in jail. You think I'm afraid of going to court? By the grace of the Almighty Allah, I'm coming back. Whether anybody likes it or not. So if people think that, going to ECOWAS and whatever, some people are made to believe, yes, he's not coming back. Maybe by the time I come, I'll not find you there. Because most of the people, some of the people that were saying that are gone. So how would they know when I'm coming back? They even went to Marabus. But I will not come back. Go to any Marabus. You've been going to Marabus. Benin, Mali, Guinea, Bissau, everywhere, taking my name. What will happen to me is what Allah has designated even before I was born. Nobody can change that. If Allah decreed that I'm going to die, the day He decreed it and the way I'm going to die, that's the way I'm going to die. So I'm not afraid of death because I believe in Allah. I will not tolerate any sort of blackmail. What I said is very clear and I'm not going to answer any more questions. If you love your country and if you have sympathy for the Gambian women and children that are suffering on a daily basis, and every Gambian is suffering, come and join us. Join the APRC if you have not joined already. Well, yeah, Jammeh, do musa ñew
yow noo waxee sax ngay xam ne sa yow yapat nga da nga bëgg a wax loo nit ñi rek da nga bëgg a xool fu nit yi toll waaw da nga bëgg a wax loo nit ñi cuuñ ñu ne waaw dégguloo léegi xam naa fu gaay toll bandi nga di ko bandi yi nii waari bandi yi nii da nga ci yàgga oga waaye xoolal ñu ngi la si gàppee anyhow boy bandi waari bandi yi nii ñun daaxuloo ñu ko si poto sax ñu fekkal la fa oga yow maatee wi nii dafa jeex de bu ñuy jàpp Yaya Jammeh bu ñëwee ci réew mi weer wi comme nim ko waxee ma xam ne dafa repp te muusut bu ngeen ma déglooxut xol rek di ngeen ma dégg Yaya Jammeh am na right pour dellu si fii réewam la bot supporters yi liñ réeree mbir mooy amut MOU bu garantie dellu seen fii without preconditions joint declaration bi mu claim ne moom la xamee amnesty bokku ci lum requestoon la ECOWAS reject ko dafa mel ni a typical African household doom def toj wu rëy génn dem doxi of course mën naa dellu kët baayam la but what do you think la fay fekk bu demee du ay ñuus ak ñef it's just house rules li nguur gi di wax is more like Ablaye yow su eboo tey bul ñëw si kër yi xam nga li nga def si suba yaa ko tey su fi ñëwee tey yaa booy su la tii yaa and of course bu Ablaye di daw kër ay fan sax most likely dana dellu at some point and get some whooping léegi boo laajtee lu tax sax ñu ko war a arrest bu ñëwee xanaa lum def lim fi def ñun ñëpp xam nañ ko nañ ba di gumbalu ak nekk naa feeq ku sa baay bokkoon ci ñim def musiba evidence bi doo ko ignore dañ fi formoon a whole commission pour ñu def seen investigation seen findings yi implicate ko in extensive crimes that were committed ngay dof lu naan naka ngeen xamee ne moom moo leen ko santa xanaa da ngeen fa nekkoon loolu yëpp is because you like him te rayut sa baay amuloo benn evidence to go against the TRRC report ñi ko doon liggéeyal ñoo ñëw toog ne ñun lii lañ doon def toocoon nañ rey nañ ay bàyyi jàmbur ba waxaale la exactly naka lañ leen reyee léegi yow nga ñëw dajale ay yaay compine xawma xoote dayra naan na ñib si defut dara am na waa joo xam ne fa ko doon fecc na ñib si defut dara na ñib si defut dara loolu fu ngeen ko teg bakkan yim sànk gënul leen man d'accord naa si ñib si bi bu buggee parce que rightam la as a citizen boo defut dara will be an insult to the families of the victims mere Adama Barrow wata tax ñu condone or entertain injustice man nañoo waxtaanee the things we love about Jammeh bu ngeen buggee bi mu fii ne góor jigéen daanaka xamu fi our security was better criminals yi bëriwuñu woon nii daf daan jàppale baykat yi nekkutoon puppet foreign powers duñ ko dictate daf daan try to control prices daf daan also jàppale jigéen ñi a lot ak yeneen but all these things yi ko nit ñi di taggee lu nit di sentu si nguur la it's the bare minimum and none of it can shield him from accountability for serious crimes also li ma bëgg a xam mooy yéen ñiy waajal ñëwam ndax xelaat ngeen nan la Yaya Jammeh di dugg see fii parce que duwut fay dox ñoom and it doesn't look like flight boobu dina am clearance pour land fii xanaa mu forcer land without permission wala mu land si one of our neighbors jël yooni suuf I don't know. This whole thing daal is a mess bro. I think Yaya Jammeh dafa war a toog foofu save boppam jàmm ne ñooy bu fekkee ñu ayala sa réew is the price you pay pour bakkan yooyu it's a good deal and I would suggest you take it. Let me know yéen seen xelaat si lii and bu ma fi dégg nañ ko baalal it's not our place to forgive the state ak families yum affect can do that li gën a am solo mooy yàlla jéggal ko jéggal ñu ñun ñëpp comment yaa ngi noonu ku bëgg a saaga sëñ mu tëfa bindal ma gis. Jammeh nañu wax kiñ la moo ñëw ñu teeru ko comme before comme primary school nuñ ko daan defee nañu alaat rek ñu teeru ko bem nice borom baax la Jammeh baat manda